bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaare ñi ngi leen di jaajëfal su ko defee nag tey ñu indil leen secret boo xamante ni comme que démb mayoon nañ leen jigéen ñi bëgg borom kër te mënuñu ko am te rek dañ leen indil bayra ba góor ñi bëgg soxna te mënuñu ko am muy bayrab jigéen boo xamante ni liñ la ciy digal nag mooy bul ci ëppal ndax boo ci ëppalee mën nga cee gis loo xamante ni du la neex te bu mujjee doon saafara su jur jàngoro moom bu boobaa dalay lor rek waaye dootu la jariñ lépp loo gis ci àdduna digg doomu ci moo ci gën waaye bañ cee ëppal kon nag secret bii ñu leen bëgg a jox bu wér la boo xamante ni bu am solo la bu bari doole la ci bayra jigéen su ko defee balaa loolu boo bëggee def la listixaar à distance xam sa sarax rab xam sa saraxu rawaxaan xam sa tabian ak sa biddiw xam say gàllankoor ak say jafe-jafe ak lan nga xamante ne boo ko defee ubbeeku bismillah wala nga bëgg am ci cangat yi nga xam ne mooy raxas yaram bi nga xamante ne da nga am yaakaar mi tas wala rab wala liggéey wala lu mën a doon rek loo xam ne day gàllankoor doomu aadama bi soo ko sangoo ñett fan day raxas sa yaram wala nga bëgg ci jaare bi nga xam ne bayra la boole ak wërsëg ak kaaraange kon képp koo xamante ni da nga bëgg bayra jigéen da ngay bind su yéene li naa si xubbu sanwaati 71 fois ngay bind soo paree nga wut ak lëkk boo xamante ni nag yaa koy rayal sa bopp man ngaa yaaxee jënd daal doo ko fekk rek lëggun ray wala lëggu dee nga wut yax bi déet léegi daal boo ko ñëmu tamit nit mën na la ko rayal nga ray ko boo paree nag nga jël ci yax bi nga jël yax bi nga jël ci yax rek boo paree boole ko suyna yooyu nga bindoon wut parfum boo xamante ni bind soo daan lañ koy wax nga boole ko moom di ko laal loolu nag yax bi bu ci jël lu bari jëlal tuuti rek nga def ci tuuti rek ci yax bi nga def ko ndax boo ëppalee ci yax bi wala dara mën na laa indi yeneen conséquences yoo xamante ni saafara su jur jàngoro la doon te bu boobaa gënalul kenn jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew soo bëggee promotion sa biir liggéey wooteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Talamul Asrar